di nuyu mboolem ñi nga xam ne noo ngi ànd ak ñoom ci àndukaay yi. di santaat sëriñ bi nag ci ndimbal ak tawfeex gi mënu defalati ba nu dajeeti ngir waxtaane ko te loolu di ngëneel rek ak yokkuteeg njariñ ci suñ jëmm yi ndax day dundal sunu taalibe kon nu suubuwaat rek ci waxtaan wi tey nag thème bi nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane mooy li ñu wooyee dépôt sacré loolu mooy thème bi tey loolu nag bokk ci màndarga yi nga xam ni yàlla sunu borom da ci wane yàllaam ci di ci wane kàttanam di ci wane man-manam ak sañ-sañam boo demee ci alxuraan dafa wax ca suuratul jaasiya ne sa nurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim xataa yatabayyana lahumu annahu alxaq man yàlla day duma dañ mukk di wane samay kimtaan ci kaw suuf aayaat mooy li wane ni yàlla ci kàttanam ak man-manam ak sañ-sañam daal ne dinaa leen koy wan ci gox yi di leen ko wan ci seen jëmmi bopp yi li fii ak muy dem ba leer leen ñépp ne dana dem ba leer ñépp fàng ne man yàlla boroom xam-xam ne aafax googu mu njëkk a tudd ma ngay junju barabi yàlla yi nga xam ne yàlla da cay wane màndargam yàllam bi ñu ne anfusihim jim ci teg nag ma ngay junni jëmm yi nga xam ni moom suñu boroom day feeñ ci ñoom léegi nag mbir yooyu nu mu demee nu mu tëddee loolu lañu war a waxtaane alxuraan bi mu ko waxee ba noppi boroom xam-xam yi dañ ni loolu saa su nekk ki nga xam ni moom la yàlla yi feeñ ci moom muy jëmmi nit ki ak barab yi nga xam ne suñu borom da koy tànn it di ci feeñal mbiram ñoom ñaar dañuy lëkkaloo maanaam ki nga xam ni mooy jëmm ji yàlla feeñ ci moom barab boobee ci jamono jooja barabam lay doon bu ko defee nga xam ni ñoom ñaar duñu wuute nga xam ne dañuy lëkkaloo ñaar yépp di màndargay suñu borom bu dee ci arab dañuy wax xaynu rahmatillahi fil ardi bëtub yërmande yàlla ji nga xam ne bu fekkoon asamaan day am bunt boo xam ne mooy dem directement dafa soob yàlla jamono ju nekk fa nga xam ne fa la feeñal dépôt sacré foofa moo jàkkaarloo bunt ba bu doon am bunt moom asamaan léegi nag loolu nag alxuraan da koo saxal hadiis saxal ko Sëriñ Tuubaa saxal ko léegi nan la demee nag boo demee ci alxuraan sunu boroom jot naa tudd ay barab wanee na fa it ne barab la yoo xam ni man nay di tuxu man na di daw saa su nekk nag ak tuxoom du tee barke di des fa mu jóge woon waaye mbirum yàlla ma di yeese faneen ñu ni fu mu sa nekk bariwaay gi nag lu bari wax nan ko waaye boo demee ci alxuraan yi nga xam ni moom la tànn wane ni bu fekkoon ni yu mujj yi lay doon ñeenti barab yi nga xam ne fa la mujj feeñ alxuraan saxal ko ak hadiis donte am na fu ko jiitu boo demee ci suuratu Tiin yi buy tàmbali rek da koo tàmbalee xam nga dafa tàmbalee ne wa tiini teg ca wa saytooni teg ca wa tóori siiniin teg ca wa haasal baladil amiin yooyu mu tàmbalee rek jot na ca lim fi mu jot a feeñal dépôt sacré bi ci yi nga xam ne moo ca mujj ëpp ca doole nga xam ne yeneen yu ci bara xam yi lim waaye yooyu mooy yi nga xam ne yàlla nee na fu mu mës a feeñal yii ñooy yi nga xam ne ñoo ci ëpp doole ci mbirum yàlla wattii ni nag jëmmi baat bu njëkk bi boroom xam-xam yi wuute nañ ci waaye bu dee yeneen baat yi ci topp moom amuñ ca wuute wattii ni daa am ñoo xam ne dañ ni mooy masjidu Dimashq mooy jàkk joogi nekk sëri jamono ji nga xam ne bopp Seydina Useynu doomi Seydina Aliyu jafa lañ ko denc am ñu ne barab boobu ca la mos na ko doon am ñu ne déedéet wattii ni
du boobu. imaamul Xurtubi nga xam ne borom xam-xam yëpp xam nañ ko nga xam ne def na tafsir bu mag daan ne déedéet watiini mooy masjidu ahlal kahfi waa ahlul kahfi gi ngeen dégg muy juróom-ñaari xale yooyu ak seen xaj ba xur woowu nga xam ni fa la làqu woon ba ni rawale seen diine alquran saxal loolu itam fa darabnaa ala asaanihim fil kahfi siniina hadadan summa baxasnaahum li naxlama ayul xisbayni ahsaa bimaa labisu amadan nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudaa mu ne wattiini foofa lay firi imaam Qurtubi moom loolu la wax daan ne foofa benn la ci barab yooyu waaye Ibnu Abbas moom daan ne déedéet attiinu mooy masjidu Nuux yonent yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne mi ngi ci kaw jóodi yu mooy fa gaal ga teeroon xam ngeen ne tuufaan ma jamono Nuux la amoon àdduna ji tukki ña jot a gëm noohin nag nga xam ne dañ leen a musal ci tuufaan ma ñoom lañ defoon ca gaal gay daw ci kaw ndox mi fa mu teere woon nag muy jóodi yu Seydina Ibnu Abbas radiyallahu anhum moom dafa wax ni attiinu barab booba lay joxañ ñoom ñëpp xam nga barab la ñuy joxañ waaye kon baatub tiin moom dañ caa wutee am ñu ne déedéet jëmmi tiin ak saytuun ñoom ñaar benn barab lay wax mooy baytil maqdis ñeent wax yooyu moo ci ñëw yaa ngi dégg kon boo jàppee bële ñi ko jàppee Dimashq boole nañ ko ca boo ko jàppee ñi ko jàppee ashabul kahfi seen xuntuma ndax foofa lañ dugg làqu fa yàlla nelaw loo leen fa 3 téeméeri at yu teg juróom-ñeent boole nañ ko ca bu fekkee jàpp nga boobu boo ko jàppee masjidu Nuux kon foofa lañ déparé seenu lim ñoom soo jàppee nag bi nga xam ne moom mooy baytil maqdis foofa ngay daal di tàmbalee léegi nag kon wattiini mooy loolu boo ko defee was saytuuni moom baytil maqdis lay wax daa am ñoo xam ne ñoo jël tiini taf ko ca daane ñoom ñaar ngay boole rek muy baytil maqdis kon baytil maqdis benn barab la woon moom it ca barab yooya ndax damay njëkk a liim yi alxuraan tudd ba noppi wax la nag nam fa feeñ ak nam fa demee woon ak bu tuxu amee nu mu amee ak nu mujje ak ba jamono jii nu toll léegi nag kon was saytuuni mooy baytil maqdis wa tuuri siiniin mooy tuuri siina mooy fan fa nga xam ne fa la yàlla tànnaloon ci jamonoy Muusaa barab ndax jamono ju nekk bu tànnee feeñ ci kenn da koy tànnal barabam moom barabam day firi moom di firi barab bi nga xam ne noonu lay doon bu ko defee barab boobu it mooy gën ci kaw suuf loolu dinaa ci yegg si kon wa tuuri siiniin muy tuuri Sinaa mu lim na ko te yii yàlla da cee waat yàlla maggaayub barab bi la bëgg a wane maggaayub dëpp sakkare bi la bëgg a wane moo tax mu jël ko di ci waat moom yàlla wa tiini génn naa ci barabub tiin wa saytuun maa ngi waataat ci barabub saytuun xam nga la yàlla ay waat mi ngi lay wan màgg gi wa tuuri siiniin maa ngi giiñaat ci tuuri Sinaa mu ñett wa haasal baladil amin mooy Makka giiñ naa ci dëkk bii di Makka kon tudd na ñeenti barab ndax laa uqsimu bi haasal baladi wa anta xillun bi haasal baladi booba it mooy wa haasal baladil amin Makka lay wax moo tax laa uqsimu laa googu laawuk siyaada la tudd ci grammaire xam nga laa day dàq gis nga ilaya xaada lahu maa lam yakuni wala yakunu kenn ëmb ko te kenn du ko am laa loolay atteen waaye nag am na laa goo xam ne laawuk siyaadatu la tudd mooy laagu dolli ko ci baat bi rek waaye kenn du ko firi moo tax boo dee firi laa uqsimu doo ngay firi maa ngi giiñ ci dëkk bii di Makka boo firiwaale woon laa gi da ngay dàq da nga naan giiñu ma moo tax laa goo kenn du ko firi laawuk siyaada la tudd ci grammaire looloo tax kon tudd na ay barab kon foofu tudd na bi nga xam ni boobu am na ko wuute waaye yemul wuute mooy tudd na baytul maqdis tudd na tuuri Sinaa tudd na Makka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci addis moo ca doole madinatul munawwara addis bi dafa wax ni allahumma baarik lana fi madinatina allahumma baarik lana fi saahina allahumma baarik lana fi muddina allahumma ijhal barakata barakatayni wallasi nafsi bi yadihi maa fi lmadinati sibqatun wala naqbatun illa alayhi malakaani yahrisaani hatta taqaddamu ilayha hadiisun sahih imam ahmad nettali ko kon léegi kon foofu gis nga fa ñeent kon ndax du ma ñëw ci yàmb wute damay ñëw ci yi nga xam ne ñépp ci dëppoo kon baytul maqdis tuuri Sinaa makkatal mukarram madinatul munawwara ma noppi nag doog a ñëw nag ci li ci Sëñ Tuubaa dolli nag ak ba léegi suñ jamono ji waaye yonent bi rek hadiis boobu itam beneen hadiis ñëw na boo xam ni sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jóge ci masnad imam ahmad yonent bi teeloon naa leeral ni du yooyu barab rek lay yem nan dem ci hadiis dañ fa fekk yonent bi muy wax barab yooyu seenu tedd ak ni ko yàlla yi warmaale urum bi ni mu koy màggale ak na mu fi wanee sañ-sañam ak dooleem dafa waxoon ni ba ci masiixu dajjal
addis boobu nga xam ne moo tàmbalee ci unsurkumu dajaala unsurkumu dajaala unsurkumu dajaala nga xam ne almuhaddisoon yëpp mokkal nañ ko waaye daa gudd. addis bi ba ma ko waxee ñëpp xam ko ñi nga xam ne ñooy gëstu mbirum addis bi muy wax dani foofa ni ko yàllay aare ak ni ko yàllay fonke ak ni mu fay wanee kattanam ak sañ-sañam mooy barab boobu nga xam ne mooy barab yàlla boobu ci kaw suuf yàlla dafa wane mbiram ni mu koy aare daa yegg ba ci masiihu dajaal mi dàq yàq nga xam ni ñu baree bari sax wuute nañ ci luy masiihu dajaal am na ñu ko def système am na yooyu sax taxumaa ñu waaye masiihu dajaal moom mbooleem saytaane yi muy utiliser pour yàq boobu ci gën a garaaw ba waxoon na ne mujj jamono lay ñëw am na ñu ni jot naa tàmbalee feeñ système la am na ñu ni nangam waaye masiihu dajaal daal yaa ngi dégg ak yaajuuj ak maajuuj ak nga xam ne alxuraan nee na maa leen wutal baara seen diggante ak ñoom bi ma doon defal loo sul xër nañ ni nga xam ne miir boobu bis buñ ko dajji woon nee na balaa mat minute ñu lekk nit ñëpp naan géej gi ñëpp faatu inna yaajuuj wa maajuuj mufsiduuna fil ardi fa hal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynanaa wa baynahum suddan nga xam ne Seydina Xadir li tax faatoogul ba tey bokk na ci mission bi ko yàlla defloo moom ak Iliyaasa ndax Iliyaasa it faatoogul chaque guddi fu 1h du matin jote miir boobu yaajuuj ak maajuuj danañ ko mar ba mu def benn centimètre ñu ne buñ xëyee suba yeggale ko dugg benn yoon rey gaa yi waaye yàlla da leen fàtte loo wax insha allah Xadir ak Iliyaasa moomu lay liggéeyloo dañuy dem nag ñoom renforcer waat ko ba mu normalaat ñoom buñ xëyee tàmbaliwaat zéro suñ ko alxuraan sax leeral nañu ca suuratu Kahf ne bu demee ba nar ñu dugg da leen di fàttalikoo rek insha allah yëf yi gaa yi jàll lu tax ma dikk foofu mooy ñooñu li ñu mën a yàq ak yooyu yonent bi ba muy wax ni barabi yàlla yooyu ñooña sax duñ ca dugg yàllaa koy aar ba duñ ca yegsi daal di wax ni wala yuqrabu duñu jege arbahal masajid ñeenti barab daane masjidul haram muy makka wa masjidu madinatul munawwar daane wa masjidu tuuri sina muy ñeent waaye muy ñett daane wa masjidul aqsa muy baytul maqdis muy ñeent waaye da caa tegoon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wama yasbahu alaykum daane inna rabbakum laysa bi ahwarin foofu nag moo junju ne ndekete yonent bi waxoon na yeneen yi ñëw daan na ak barab bu ko nuru ci barab yi ndax yàlla seen borom tënkuwul te mbiram du ñëpp koy gis waaw noonu la addis bu wax wama yasbahu alaykum inna rabbakum laysa bi ahwar kon yonent bi tënku ko woon am na lu mu junjoon léegi nag kon ñeenti barab yi nga xam ne moom kon tudd nañ ko ci laay njëkkee ñu jéem a indi yim junjoon yaa ngi dégg bi njëkk mooy tuuri Sina barab yooyu itam na ngeen ci xam ni yàlla it nim bere kim feeñ ci jamono noonu la koy berale barab boobu ba moom nim gënee ñépp barab boobu noonu lay gënee barab yépp ba jaamoo fa yàlla boo ko defee moo féete kaw faneen foo ko defee yaa ngi dégg tey it gun nangu lay doon automatiquement ndax suñu borom moo fay wane sañ-sañam ak yërmandeem ak yeneen yu baree bari looloo tax yooyu dinaa ci dikk tuuri Sina it alxuraan a ko saxal fu bari Seydina Muusa alxuraan wax naa ak moom ca suuratul muminuun ndax Muusa fu bari la yàlla wax ak moom waaye boo demee ki suuratul xasas ngay njëkkee falamaa qaddaa Muusal ajala wasaara bi ahlihi aanasa min jaanibi tuuri naaran qaala li ahlihim kusuu inni aanastu naaran la'allii aatiikum minhaa bi xabarin aw giswatin min an-niiri la'allakum tasaluun falammaa aataahaa nuudiya min saati'il waadil ayman fil buq'atil mubaarakati mina sajara an yaa Muusaa inni ana Allaahu rabbul aalamiin wa an alqi asaaka falammaa ra'aahaa tahtazzu ka'annahaa jaannun waliya mudbiran wa lam yahqib yaa Muusaa aqbil wa laa taqaf innaka minal aaminiin aqbil wa laa taqaf fii innaka minal aaminiin foofu mooy bi mu jógee Madyan ca Suhaybu jëm Misra ànd ak gaañam ña bi mu demee ba yàgg sedd bi sonal leen mu gis ab tàkk-tàkk mu ne naa fa dem boog jaaru ji fa te ëndaal leen xal bu ngeen jaaroo nekk booba yàllaa ko bëgg a feeñu bi mu dikkee ci la ko woo ne ko jege si la ci sa wetu ndeyjoor moo tax bari nay tur waadil ayman foofa la buq'atul mubaaraka foofa la tuuri Sina foofa la ndax tur yooyu yëpp yàlla ko tuddaale ci biir ay moo tax te bari ay tur ci barab araab yi dañ ni yu samma ala kasratil asmaa yi lu muy tegtale teddu barab ba mu woo ko fa di kon barab ba yàlla tànn di fa feeñal jëmmam fu mu fonk la fala waxanteeg Seydina Muusaa ne ko maay sa borom wax ko fa yam ko fa wax déey ko fa yam ko fa déey foofee sax la ko joxe ak yónnent moo tax ñu ne barab yi yàlla yónni yëpp yàlla tudd fii def ko def sacré yëpp da caa yónni yónnent boo xam ni ulul xas bi la bokk bu dee tuuri Sina fa la yónnee Muusaa bu dee baytul maqdis fa la yónnee Seydina Iisaa
waaye ba dee Makkatal Mukarram fa la rasulullahi fa lañ ko yónnee yaa ngi dégg dinaa agsi ci Madina géeg li ko ci def ak lim ci doon mu wax loolu foofa lañ fale Muusa alxuraan it wax na ko fu bari wasajaratan taxruju min tuuri Sinaa tanbutu bidduhni wa sibqan lil laakiliin loolu la wax ci suuratul mu'minuun wa inna lakum fil an'aami la ibratan nasqiikum ngir di dëggal riyaayu barab ba ak ni mu ko defee bëtam moom yàlla bu muy feeñal ay yëfam urum ba ni mu ko warmaale wa man yuhsim sha'aa'irallaahi fa innahaa min taqwal quluub da cee dugg ak wa man yuhsim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi nga xam ni ñuy màggale yàlla rek la ñuy màggale barab ba niki noonu kon yàlla wax na ni mu ko boolee ci bët yi léegi nag ni mu teddale suuf si ba mu yor tedd nga ak yàlla loolu it alxuraan ko saxal pour wane ne nekkate ni muy feeñe ci jëmm ja jamono jooju noonu la koy tànnale barab ba yor poids jëmm jooju yi nga xam ne mooy jëm yàlla moo tax war ma jund jox yàlla war ma jooja tere nañ ku koy def foofa moo tax nga dégg ñu naan urum la boo déggee urum loolu lay firi waaye lépp nu nuy màggale yàlla jamono jooja war ma jooja moo yàlla ca booba barab moo tax ñu tudde ko depp sacré yaa ngi dégg boo demee ci alxuraan ba tey suñ borom ci suurtu Taaha ngir nga xam war may noonu ni mu rëyee ci lislaam ak ci mbirum yàlla alxuraan ñuy nettali ba mu cee wax ak Muusa wa hal ataaka hadiisu Muusa nee na yonent bi fàttalikul ma leeral la mbiri Muusa diggam ak depp sacré bi ma ko wutaloon moom isra naaran fa qaala ihlim ku soo inni anastu naaran di ko leeral awa ajudu ala niiri huda falamma aatiha nuudi ya Muusa inni ana rabbuka lu mu ko wax faqlah nahlayka ndax innaka bil waadil muqaddasi tuwa bi mu dugg see rek yàlla dane ko Muusa summil sa ñaari daal yi gaaw ndax sii suuf day suuf su sell soo xam ne sama sellaay bi la yor kenn du fi soli daal gis nga urum bi ni mu tedde summil ndax muqaddasi tuwa alwaadi lii suuf la xur la al muqaddas bi ma sellal mi dugge ci baatum al xudduusu muy sellu ko yàlla ji moom la feeñal foofu summil nga xam ne foofu day wane war ma barab bi ak riyaay bi nga xam noonu la Muusa summi ay dàllam joxaat war ma barab bi gis nga mu wax ca ak moom noonu yi na ko nettalee ci suuratu naasihaat wan naasihaati xarxan wan naasitaati nastan wassaabihaati sabxan fassaabihaati sabxan fal mudabbiraati amran yawma tarjifu raajifatu tatba'uha raadifatu quluubun yawma isin waajifatun absaaruha xaashi'atun yaquluuna a innaa la marduuduuna fil haafira izaa kunnaa hisaaman naxiratan qaaluu tilka isan karratun qaasiratun fa innamaa hiya sajratun waahida fa izaa hum bisaahirati hal ataaka hadiisu Muusaa isnaadiyahum rabbuhu bil waadil muqaddas gis nga tuwashabi ila firan innahu taqaa nettali rëyaay barab bi secret yi yéeme waay ji ba wax ko li nga xam ni ne ko nag ba mu fa duggee dama ne ko dolli la say teggin dama ni ko summil say dàll dama ni ko barab bu sell ngi nii barab bu tedd ngi nii yaa ngi dégg moo nettali ko kon tuuri Sinaa ci bët ya la suñu borom fank ko ni mu ko fanke moo tax mooy waxal boppam ni lépp lu ko wër da koo barkeel moo tax wax na ko Seydina Muusa ak nitam ña wa awratnaa xawma llaziina kaanu yustad'afuuna masaariqal ardi wa maqaaribihaa allatii baaraknaa fiihaa lil aalamiin barab la bu nu barkeel mbindeef ya moo tax foofa jaamu faak teew faak defe fa mbirum yàlla tullu wut ak beneen barab lu tax day peese mbirum yàlla moo tax kon tuuri Sinaa ngi noonu beneen bi nga xam ne bi mu jógee tuuri Sinaa nag barke ba des fa ndax gis nga yónnente bi ne day mucc waaye bëtub yàlla ba daw ngir ay condition koy garder ci barab daal di ñëw ci baytil maqdis nag barab bu yàgg ci kaw suuf la Abi Hurayratu nettali na ci hadiis boo xam ne muttafaqun alayhi la imaam Buxaari nettali na ko ak imaam Muslim laajoon nañ yónnente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko barabi yàlla yi ban leen ci njëkk tabax ci kaw suuf mu ni leen Makkatal Mukarrama mooy masjidul muharram alxuraan ko saxal inna awala baytin wuddiha lil naasi lallasi bi bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin foofu ngay xamee ni nag ndekete barab bi du taax yi du garab yi du suuf sax mooy def mbir mi depp sacré déedéet ndax Makkatal Mukarrama moo jiitu sax tuuri Sinaa ko njëkk aaye ndax Makka yàgg na fi yàggaay boo xam ni bi ñu ñëw ci ñi ko tabax ndax fukki yoon ak ñett lañ tabax kaaba gi fukki yoon ak ñett 13 fois ba fii may waxee yow 13 fois lañ ko tabax tey du waxtaan yi ma lay leeral kan ko tabax ak at mu ne loolu beneen waxtaan la waaye ci première tabax gi boobu mu rekk am bu wute première bi dañ ni yàlla da koo def ci kun
dafa wax kun fa yakun kaaba gi am booba nag am na ci borom xam-xam yi ñu ko dindi waaye deuxième bi amul werante deuxième bi mooy ban bi yàlla wàccee maam aadama ci kaw suuf mu wét fii yàlla yebal malaaka yi ne leen damaa bëgg ngeen tabaxal aadama barab bu may jaamoo mu doon jàkkaam yaa ngi dégg jàkk it firiwut depp sàkkare foofa barabu jaamoom la woon waaye yàlla booba yàlla dafa ko fa bët bi yaa ngi dégg kon ndax bu fekkoon ne fuy jàkk rek di ko kon réew mi yëpp doon ko yaa ngi dégg jàkk fees na del léegi nag kon premier tabaxu kaaba gi malaaka ya ko def aadama moo ko yeesal ñaareelu bi yeesal yonent yàlla si sa doomi aadama mooy troisième tabax bi maam ibrahima mii ngay jàng ci alxuraan ak ismaïla ñaa la ñoo tabax kaaba gi tabaxuñ ko de déet xam ngeen koo yeesal loo xam nga ñoom lu tax ñu yeesaloo leen ko noohin na fi jaar Seydina noohin mooy ka nga xam ne fa la tuufaan na xew woon ka amoon nangami nit ne yàlla rayal ñi ci des yàlla wàcce ndoxam kaw ak suuf mook ñi ko gëm mu def leen ci gaal tuufaan ma nag moo bombardé waale woon tabax ba yaa ngi dégg dafa demaale woon léegi nag moo tax yàlla dana ko yëkkatiwaat ko moo tax fondement ba la ko wan moom dafa yëkkatiwaat miir ci kaw fondement bi moo tax diglu alxuraan dane wa is yarfahu ibrahimu alqawaahida min al bayti wa ismail alqawaahida mooy fondement booba fondement baa nga fa moo tax ñoom fondé wuñ ko xawaahid baa nga fa waaye dégg loolu lu ci mat a xam la booba xawaahid bi lañ ne leen yëkkati leen ko moo tax yàlla wu ko tabax leen xam lu ngeen wax is yarfahu yëkkati leen kon lay suulu na la ñuy fondé nañ ko ba noppi ñoom yëkkati la ñuy def moo tax mu ne wa is fàttalikul yarfahu ibrahima moo tax ñu bari ñu naan maam ibrahima lañ digaloon mu tabax kaaba ak ismaïla njuumte la dañu leen a digal nu yëkkatiwaat ko wan leen fa fondement ba nekk ñu sof ca wa is yarfahu ibrahimul qawaahida min al bayt wa ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimin laka wa min surriyatina ummatan musliman ñu bari gis naa ñu juum ci noonu la demee yaa ngi dégg moo tax yonent bi nee na kaaba gi bi ñu ko tabaxee ak bi ñu tabax baytul maqdis ñeent fukki at a fi dox kon xam nga baytul maqdis yàgg na fi yaa ngi dégg waaye teewul si naa ko njëkk aaya gis nga kon bët bi coobare yàlla la nekk baytul maqdis nag bokk it ci barab yi yàlla gën a fonk moom it bi mu aayee moom la yàlla defoon barab bu muccukaay bi chaque jour foofu mooy doon barab bu muccukaay bi moom muccukaay la tawfiixukaay la jariñukaay la te it dañuy foofa bëni sa fa am boo fa xasee ba dugg yàlla ci darajay barab bi lay jëflanteeg yow moo tax barab boobu siyaar lay doon barab yëf-yëfaan lay doon yaa ngi dégg loolu li mu doonee barab bu mucc waaye alxuraan wax na ko xam ngeen ni Seydina Ibrahima dugaloon nañ ko ca sawara sax alxuraan nettali na ko mooy ba mu yàqee yàlla gaaña te gaa yi ñëw ne a anta fahalta haasa bi alihatina ya Ibrahim xaala bal fahalahu kabiruhum haasa fasaluhum in kaanu yantiquun farajahu ila anfusihim fa qaalu innakum antum salimun summa nukkisoo ala ruusihim laqad alimta ma haulaa yantiquun qaala afa tahbuduuna min dunillahi ma la yanfaxukum shay'an wala yadurrukum uffin lakum wa lima tahbuduuna min dunillahi afala tanqiluun qaalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum faa'iliin qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman ala Ibrahim yàlla nee na bi mu ko musalee ke sawara sax moom nag moo Lóot ñoo jamonante moom ak Seydina Lóot wa luutan wa najjaynaahu moo tax mu ne wa najjaynaahu wa luutan ilal ardi llatii baaraknaa fiihaa lil aalamiin bi ko yàlla muccalee ke sawara sax moom Ibrahima suñ boroom ma ngi ko làqe baytul maqdis na mooy barabu mucc ga moo tax noonee mënatuñu woon ci moom dara alxuraan na ko wax ci suuratul anbiyaa nee na niki noonu yi Lóot mooy ñan wëlbati woon suuf sax taw ca seen kaw nu mu tuddati ya ndax ñoo fi njëkk xewal nangam yaa ngi dégg ba yooyu amee muy aw góor ak jigéen ba loola amee góor ak góor ba loola amee ñu def leen noona waaye ña ca yàlla bëggoon a musal muy Luut ak ñenn ña ko gëm yàlla ngi leen musale làqe ca baytul maqdis alors alxuraan ko saxal moo tax wa najjaynaahu ñu musal ko moom Ibrahima damir jooj ci Ibrahima lay dellu waaye wa luutan ak Luut fu ñu leen yóbbu ilal ardi llatii ca suuf sa nga xam ne baaraknaa fiihaa ñoo ko barkeel noonu yàlla lil aalamiin muy bëtt bu yërmande ci mbindeef yi ci noonu xëy rek foofu kon na ngay wax baytul maqdis loolu tax sa yonent bi muy rañaan mbooleem foo xam ni ci bët yooyu la woon yàlla jaarale na ko fa mu ànd ak Jibril julli fa ñaar rakka doog a jàll moo tax sax am ñu ni Daarul Laxam ca la ndax fa la Isaa juddoo waaye am na ñu ko dindi ndax lam fa jaar a tax waaye jaar na Tuuri Sinaa julli fa ñaar rakka Jibril na ko fii Tuuri Sinaa mu jóge mu daal di yegg nag baytul maqdis foofa nag la defi avant première bi moom ndax Sëñ Tuubaa mi xam te xàmmee te fekke lu ne ma ngay nettali cérémonie bay nettali sax ni ko yónente yi doon akolaate ak niñ ko doon nuyoo ahlan wa sahlan ji yëpp waxaale na ko moom Sëñ Tuubaa ndax lu ne la xam waxtaramu wa xaddamu wa karamu wa saslamu
tawaaduhan wa hasamu li qadrihi almuhtarami keroog lañ jublu ci moom ñoom ñëpp waaye tawaadahu isharafu rutbatuhu wa sarafu liqaa'uhu waxtarafu bil fadli wa taqaddumi Sëñ Tuubaa nee na nan doon akkulantee sax naa leen ko nettali wabtadaro bil marhabi ku nekk naan ko marhaban wabtadaro bil marhabi waaye wa sahli ahlan wa sahlan ja jolli bi taaddu bi ñoom ñëpp nga ànd ki teggin xam ne kilifa gi yegsi na wal bisri wa taqarrubi ku ne di ko wan mbég ngir bëgg a jege li rabbihil muntaqimi sa borom xam nga loolu ku ko fekk doo ko mën a xamee noonu yaa ngi dégg di loolu lu tax yooyu yëpp am fa nga xam ne foofu la defee yooyu doo koy yéeg mooy baytul maqdis booba mooy bët bi moo tax sax yónente yu bari fa la moo nekkoon seen xibla ba ci maam Ibrahima gàddaay gi mu njëkk a def ci kaw suuf moom Seydina Ibrahima baytul maqdis googu la dem siyaare ji ko ak saam nga xam ne ñoom moo nekkoon seen xibla ñoom ñoo ñëwee ñëpp ba bi yónente bi alayhi salaatu wa salaam di ñëw foofa lañ yónni Seydina Isa kon booba aaye na bu ca nekk nag dama koy laar ak jàll moo tax waaye ya ca war yëpp borom xam-xam bu ñu dégg danañ gën a xam yaa ngi dégg ak daraja yaak nangam ak yooyu loolu tax sa yónent bi ne baytil maqdis jullee fa assalaatu fil baytil maqdisi xayrun min alfi salaatin fii ma siwaahu waaye nag illa fil masjidil xaraami wa masjidi aw kama xaala rasulullah salaa sallam jaamoo yàlla baytil maqdis jenn jaamu ëpp na doole faneen fu dul baytul maqdis junni daraja te booba day wax misaal mi rek junni yi sax bu defee ni ci loolu la waaye nag ba mu des ñaari barab booba ma ngay wane ni tuxu ga lay junju daane barab bii di Makka ak barab bii di Madinatu Munawwara moom ñoo ko ëpp doole nga xam ne bii Abdullah ibnu Umar moo ko nettali Abu Darda ni Yonent bi nee na assalaatu fil masjidil xaraami xayrun min siwaahu wala tufdalu min xayrihi jullee ci jàkkay Makka ji moo ëpp dal faneen fu dul moom téeméeri junni daraja daane bu dee ci masjid yi muy jàkkay Madinatu Munawwara ji ëpp na faneen fu dul moom junni daraja daane bu dee baytul maqdis juróomi téeméeri daraja boobu ma ngay wane ni ma ngay tuxu nag yaa ngi dégg léegi nag bi mu jógee baytul maqdis moom depp sàkk rek ci la ñëwee Makkatal Mukarrama moo tax Yonent bi daa julli ba ci digg julli gi Madinatu Munawwara la xeewa loolu yàlla ne ko wëlbatil sa xibla bi nga jublu nag léegi Makka ndax tuxal nañ bët ba looloo tax ñu tudde jàkka jooja masjidul xiblatayni ba fi mu toll nii ba demee Madinatu Munawwara ma nga fa mooy jàkka ju am ñaari xibla mooy ba ñëwee fan daan njëkk a jublu ak bi ñu tourné affaire bi fi ñu jublu léegi gis nga loolu ni ma day léegi nag saa su ne nag ji mii doon ci jamono ka yor jamono ja nam toll la dépp sacré bay toll waaw ci dara jaam lay attewu looloo tax tuuri Sinaa li mu doon for baytul maqdis ëpp ko ndax ñi yilifoon baytul maqdis dañoo ëpp ka yilifoon kooka ndax mbirum yàlla day yokk moo tax nag bi mu nekkee Makka du moroomum baytul maqdis ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak la fa nekk moo tax nga dégg yonent bi di wax ni jaamoo Makka moo gën ci pàkki suuf Sëñ Tuubaa way na sax loolu nuurun xasiimun xad yara bihi xusuura qaysara man kaana fii ummil qura lu tax Makkata xayril hurumi gis nga Makka gën ci urum bu ko musa yor booba rasulullahi tax ndax moo gën ëpp doole ku ko musa yilif moo tax mu ne Makkata xayril hurumi loolu alxuraan wali tunsira ummal xuree wa man hawlaha yow laa def ngay nday bët yépp yow Makkatal Mukarrama ak li la wër yaa ngi dégg moo tax mu yor doogi daraja kenn sañu faa xeex foofee kenn du fa reyee kenn nang condition yooyu yàlla da ko joxe jaxalallahu alkahbata baytal harama qiyaman linnaasi wa sirran harama wal hadiya wal xalaida saalika li taxlamu anna laa yaxlam maa fi samawati wa maa fi l-ardi wa anna laa bi kulli shay'in alim sañu faa rëbb doo fa tuur dareet doo fa defuk tooñ maanaam war ma yàlla lañ koy jox yooyu yëpp mooy condition yi nga xam ni dañ ko koy garder nga dañ koy foofu yàlla rek lees fa war a dund di ko fa dundal ndax barabu yàlla la barabu kii nekk yàlla ci kaw suuf la maa ngi dégg mu feeñee noonu Makkatal Mukarrama am na ñu ne nag ndax dem na Madinatu Munawwara foofu nag laa bëggoon a leeral am ñu ni demu fa mi ngi des Makka ndax yónente bi barabam bëtub yërmandeem mooy Makkatal Mukarrama kon yónente bee moom mag kon foofay bëtub yërmandeem ñu ni kon Madinatu Munawwara daraja yama amoon nag ñu ni yónente bi Madinatu du dëkkam dafa tukki woon ndax dafa gàddaay dem fa diggante ba mu fa dëkk nag daraja yi Madinatu am mi ngi ko jëli ci dëkkandoo bi mu doon ci ñoom waa ngi dégg daane waaye jëlewu ko ci doon bëtub yàlla doon depp sakka déedéet Makka jaay depp sakkare ba daane looloo tax addis bi ne jàkkay Madinatul Munawwara ja la muy foor jaamoo yàlla ci Makka jàkk ëpp doole waa ngi dégg waaye imam Saafi yi boo gisee muy wax ni Madinatul Munawwara moo ëpp doole Makka dañuy Makka ëpp doole Madinatul Munawwara imam Malik ne ko Madinatul Munawwara ëpp Makka imam Malik jubluwut ne bët bi daa tuxu Madinatul Munawwara booba dani yonent bi fa ne darajaam moo jox suuf sa daraja ci jooju jamono ndax Yasrib la tuddoon mu dugg fa mu tudd Madinatul Munawwara
looloo tax mu mujj ëpp ko doole ngir yonent bi ñaar fa la mujje te ak dundam fu mu mujje ëpp doole mu ne tey bi muy génn Makka Madina ko gënal Makka ko gënal waaye yàlla Madina ko gënal mu ne maa ngi génn dëkk bi ma gën a bëgg yàlla ne ko maa la fiy génne di la jëme dëkk bi ma gën a bëgg kon rëyaay yëpp Madina ga moom tegu ko ci dépp Sacré baa fa dem da koo teg ci Madinatu mun a Rasulullah fa dem loolu mooy sew-sew bi nga xam ne du ci mat a xam la mooy diggante ba mu fa nekk diggante boobu la Madina rawee Makka waaye rewu ko bët bi yaa ngi dégg léegi kon mu nekk Makka nag léegi nag lii nag bi mu amee yonent bi kon yii mooy yi nga xam ne moom alxuraan tudd na ko mooy yi mu fax lépp alxuraan ak hadiis kon xamoon nañ ko foofu léegi nag sunu waaj ñëw nag sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nag daal di wax waxam ju rëy ja ndax yooyu yëpp ndekete feeñu waaye la woon waaye mooy borom ndax fu ca nekk barke baa fa des waaye sëñ Tuubaa dañuy toxale nañ fu ne lu ne ca yooyu yëpp daat koy indi ci sama dëkk bi di Tuubaa waaye dem gi foofu it am na ak leeral gu fi am sëñ Tuubaa bi mu ne kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alharam tarfahu almalaikatu ila Tuubaa dani wa fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maha amini wahyillaahi waaye yadxulu fiihi mahahuma kaatibu haasihil hurufi mahal kutubi wal amtihati fu jëm ila mahallihi allasi yakunu mahahum fiihi ay almuridina saadixiin ci nga xam ne sëñ Tuubaa bokkut ak dara yaa ngi dégg sëñ Tuubaa daal ne nag malaaka ya yàlla defar la woon kaaba ga yëkkatiloo na leen ko mooy bët ba lay wax waaye waxut jëmmi tabax ba ndax tabax baa nga fa ba tey ñi aj ña ngi koy aj waaye loolu kay yow mën naa misaal nit ñi Sénégal gee Ndara doonoon capital ba bu njëkk léegi defe naa Dakar yi capital bi ndax dëkki Ndar dañ ko faa jëlee ña nga fa taax yaa nga fa ak yëpp rii yëpp ba tey ña nga fa newoon garab yaa nga fa kon lan tuxal ba capital ba nekk fee du ay taax ak i miir comme nag nit a man loolu waxuma la ak yàlla yaa ngi dégg mu ni malaaka yi yëkkati nañ kaaba ga waaye comme nee naa la Madinatu Munawwara fa la yonent bi mujjee nga gis rëyaayu foofa mu ni yàlla danee malaaka yi jaar leen Madinatu Munawwara bu ngeen fa jaaree rasulullahi ma ko taxaree na dugg yaa ngi dégg yonent bi dugg ci biir kaaba gi sëñ Tuubaa daan ne Seydina Jibril yow mi nga xam ne yàlla na yóbbu xam-xam bi a bokk ca Jibril maam délégation bu foor a goog Jibril daal ciy dugg waaye am na la ki sëñ Tuubaa teg dañuy jamono jooju yàlla dañ leen jaar leen jaarim borom mbind mii di sëñ Tuubaa dugg foofu la gaa yi du ñëw foofu nag daa am lu rëy lu fi sëñ Tuubaa def ndekete dooleem moom teel naa duñ ñu ne loolu doon benn bu ko neexee dajal ko jamono ndax xoolal moom ci jamonoom def na ko ñaari barab moom sëñ Tuubaa bi mu ko defee Tuubaa ba noppi bi mu nekkee njaareem dafa balancé njaareem mu bokk ci dépôt sacré bi moom it te li ci gën a garaaw mooy jooja jamono sax def na njaareem di niital Tuubaa ci ngay xamee ne moom moo koy def yëf yi nekkul ci taax yi dëkk bi ci moom la ne yaa ngi de loolu da ko bind de nee na bi mu dugg si njaareem fekk na fukki junni at 10 000 ans yu fa kenn mës sa jaamu yàlla tubaab bi yëg ni fii gën a gaaw ci rey nit ñu tax moo tax ñu yóbbu ko fa bi nga xamee ni mi ngi fay ñëw moom sëñ Tuubaa bi mu agsee ba def fa yam fa def ndax daa agsi rek woo am mandaar mooy pël bu xam àll mu dikk mu jox ko suuf ne ko foo njortu ne suulees na fa néew rek sotti ko fa kooka di wër ay fan gisu ko bu mu tooyee ba yàgg mu ñëw ne ko Mbàkke de fu ma njortoo ne suul nañ fa nit def naa ko fa mu ne ko nuru na ko de ndax boobaak léegi gëj na maa dégg ay yuuxu bi ma fi dikkee léegi nit ñi ni mbugal ci suuf mooy néew yi ñu fi denc ak kenn mus faa jaamu yàlla yuuxu ñooña la doon dégg xam seen tubaab lu ne lay dégg mu leen doon teel a ram ñoom ñooñee yaa ngi dégg daal di ne fii nu toll nag dikk gi mu fi dikk ba def ko bët mooy def sàkkare xam nga lu mu mujjee moom sëñ Tuubaa dañuy def naa ko muy boqatul mubaarak mooy waaye nag du njaareem jëpp de mooy bokk xabi mooy jumaa jeg li ko wër foofu nga xam ne kenn dafa soli dal daan ni fa fii kulli habatin diglul waxi sëñ Tuubaa gi ne ka kitaabillahi sëñ Tuubaa moo tax amul morom fépp suuf wane léegi fa bane woon noonu léegi fépp suuf wane kaamil lay peese kaamil alxuraan buxul bàkk bi de fépp suuf wane ñaatam milliards yi fépp nekk te xam nga alxuraan gaa yi xam alxuraan xam na alxuraan waxi yàlla sëñ Tuubaa ne léegi dooley barab bii fépp suuf wane moo kaamilu alxuraan a tolloo daan ni yàlla def Tuubaa fi mu toll nii noonu yi la ma defal fii atabtalil buqhata kaytu tayiba lii watani yaa xayra muxnin tayaba wax ni tey sax
lahu xitaabi xaamatal sasin la daane xaamatal sasin lay bind lii mooy 1921 boobu mi ngi njaarim xam nga buqaxati yallati tuniirul balada buqaxa bii ma koy bindee nag fii nu tollu tembe mooy leeral réew mi yépp waaw courant bi tubaab yi yor sax jamono jooju nee na moo ko koy balancé loo cay déggee mooy dépp mooma du tax beeg yooyu yaa ngi dégg moo tax mu ne foofu di balancé fu ne léegi nag comme jamono jooju mi ngi njaareem gars yi jot nañoo jël kaaba gi jaar rasul lay dugg na ak jibril yàlla ni leen njaareem xaatimatul munaajaat bil xatti la dinaa waxtaane xaatimatul munaajaat yëg nga ni jenn wax nikku ci julli islam mën a atte déedéet Sëñ Tuubaa gi rekk ci ne mun leen jaar leen fa ndax booba 27 la mi ngi bind xaatimatu waaw jaar leen njaareem bu ngeen demee borom yëf yi daa war a dugg ci biir yëf yi ànd ak maxa jamihul kutubi mooy xasaayitam yi moo tax xasaayit yeeg Sëñ Tuubaa wala am jaxati ak bagaasam yi bagage yëpp na dugga Sëñ Tuubaa den damaa duggaale sama téere yi muy xaside yi waaye duggaale sama bagage yi xam nga ne kooku ñu naan faatu na gaa yi xamun kooku de yaa ngi dégg fun jëm nag mënuñu départ nag ilaa mahallihi jëm ca barab boobee di Tuubaa barab boobee nga xam ni allasi mahahum fiihi al muridina saadixin murid saadix yëpp fa la ñu yeewu ëllëg waaw moo tax barab bu murid yi la ko def nag yaa ngi dégg ñu ñëw nag xam nga nag tudd na Tuubaa waaw ndax dégg nga mën a wa maskani minal fujjaari yaa ngi dégg sallim minal fujjaari wam nun xalal ahli bi ma in jaari di ko ñaan yàlla dégg nga sax mu ni bu fekkoon yàlla nit la ndax loolu sin ma numbe la ko wax sin ma numbe Sëñ Tuubaa ci Tuubaa ju njëkk ja mu nekk Daaru Xuddoos foofu la ko yuntu feeñoo woon am ku fa ñëw jox ko alal ju bari xam naa moo bëggoon a jàngale rek Sëñ Tuubaa wóolu sin ma numbe ne ko demal fu jàpp fu sori nga suul ko fa jamono jooja xam fa ab àll rek la sin ma numbe fin denk sin bi tembe foofa la dem suul ko fa te jamono jooja foofu war naa mën a sori ndax lépp ab àll la woon gaynde yeeg bu kii di dàqante mu ñëw rek Sëñ Tuubaa ne ko Ahmadu ana foo suul li ma la joxoon mu ne ko Mbàkke dem naa ba fu sori ma denc ko fa mu ne ko ana ñu dem nga man ma fan la mu ànd ak moom ba foofu mu ne ko sullil mu sul mu ne ko Ahmadu coowam lii de lay dégg fa ma toll muy yuuxu Ahmadu jël ko nga daal dem fu gën a sori sin ma numbe nee na dem ba ci yoonu Jolof woon ma suul ko fa dikk fekkaat ko ca pax ma mu tiim ko moo tolloog tembe fi ñu koy siyaare nii mu ne ko Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko yëg nga ni bu fekkoon ni yàlla day ñëw ci jamono yor jëmmi nit denk soxna ni yéen yor njaboot ni yéen samp kër ni yéen ba demee ba mel ni ko fi jógee fii lañ koy def yaa ngi dégg daan ne ko Ahmadu yëg nga ni bunt yi yàlla ubbi woon ci jamono yëpp tëj na ko léegi bii rek kay dox mooy def sacré bi la koy wax yaa ngi dégg lépp lu ngeen xemmam ci diggante Ndar ak Ndakaaru da ngeen dem ba di ko romb ci penc mi te di ngeen ko soxla di ko wax ay wax moom suñu mën na nga jotaayam boobu yaa ngi dégg loolu lépp daal fiy am Sëñ Tuubaa nag dafa daal di ñaan yàlla muy ay dogal aar Tuubaa yaa ngi dégg daan ne moo tax sax loolu bind na ko ndax dégg nga xam lii iddaamatan may ma ci lu sax maa tuhibbu wa tartadi fii maskani tuubal lati lakkatan sali may ma ci lu sax li ma bëgg fii Tuubaa ak li nga ma fi bëggal ci dëkk bii daan ne yow yàlla dëkk bii nga xam ni boo doon am wàccuwaay mooy sa wàccuwaay waaw wana ne dëkkub yàlla yaa ngi dégg wax ci yooyu yëpp saxal ko fa ndekete Sëñ Tuubaa lu mu wax loolu am na waaye gis nga loolu mu doon ñaan Sëñ Saaliw ko defal suñ toll nii du tuxu ni mu doon tuxoo nga dégg ñaan la ma nga woon nu mu tuddati tuuri Sina léegi mi nga Baytul Maqdis tur yi soppi ko mi ngi nangam léegi mi ngi jëmmi Tuubaa waaye dootul jug Tuubaa mukk ndax yàlla aar na ko ba du jug Tuubaa waaye luy Tuubaa waaw ndax bépp condition yi nga xam ni moo ko war a téye condition yooyu buñ ko noppee sàmmee mën naa rëcc ndax moo ko daa rëcceel fu ne waaye bii yoon Sëñ Tuubaa yàlla da ko aaral ba lii moom du ko rëcc saa su nekk ci Tuubaam gi lay doon waaye nekkate booba boo jàppee ni Tuubaa moom mooy dëkk bi rek li ngay gis dëkk beeg tabax yeeg yooyu xamoo ko looloo tax ngir aar googu di sax faw Sëriñ Saaliw ci la ñëwee wane dooleem def lu kenn mësta am mooy nag léegi da koo tënkatul ci barab ak espace mu ne Sëñ Béthio foo nekk ci def naa ko muy Tuubaa nga xam ne léegi moom ci jëmmi boppam mooy def sacré bi loolu ci biiram la nekk nga xam ne teewul loolooy saxal mbir mi fa ko Sëñ Tuubaa bëgg te saa su nekk mu defa nekk lu tax dafa ñoŋee ci jëmmi Sëñ Béthio moo tax liñ ko wax moom xam nga def sacré yàlla daan joxe naa barab sangam waaye foo nekkati def naa ko muy Tuubaa te baatu def naa ko daa bukkul maa ngi ñaan mu def ko de yàlla na ma ko yàlla defal de def naa ko engagement la de ku ñemee wax loolu xanaa fa ko doonoon yàq ko def a déggoo li ma wax de waxul foo nekkati yàlla na doon de yàlla na ko yàlla def de maa ngi ñaan mu doon ko de foo nekkati def naa ko man muy Tuubaa te lu Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Saaliw wooy matal li ma bëgg
ndekete aarug loolu sëñ Saliou boo koy def waaye ci sëñ Béthio la ko defee léegi dégg ndekete jëmmi si am na lu nu dal lu nu xamut ndekete jëmmi sëñ Béthio yow boo jotaayoo ak moom siyaar ko nekk jamono jooja tawaaf nga armal nga kaamilu nga daje nga ak yàlla dajeeg yonent bi dajeeg jibril dajeeg xasaayid yi dajeeg bagage yi sëñ Tuubaa yi ba noppi yàlla di la bëgg ndax yooyu yëpp dafa dajee ci biir loolu sëñ Tuubaa wax parce que da ngay gëm waxi sëñ Tuubaa waccal bi daari yekkal madina barakatan wa kaxbatan masuna lépp loo xam ne tuddoon na ko ci biir délégation boobu dem délégation boobu bépp la sëñ Tuubaa ne ñoo wàcceendoo Tuubaa ki nga xam ne fu mu nekk mooy Tuubaa lépp loolee daje na ca moom lii moom mooy da ngay mën a gëm nag waxee sëñ Tuubaa du ñoo ko wax sëñ Saliou ko wax loolu kenn ñu mu ko wax ko ne sëñ Saliou dama lay wax li sëñ Saliou def moo tax loolu nag sëriñ Saliou te ngay xamee ni moo ko defal Serigne Touba matalal ko ab liggéeyam ngir day dëgg-dëggam ci tànkiteyam yaa ngi dégg moo tax dootul tuxu dootul yàq dootul dara du gi sikk lu tax mooy da koo sàmme noonu da koo def ci jëmmam ji muy dëggam ji moo tax moom Touba ngi ci biiram bul ne mooy Touba de Touba ngi ci moom ngay wax rii daa daje ci moom mu boole kook moom nag lim doon looloo tax nun rekk am ndam parce que sëñ Saliou defal nañu tawfeex goo xam yàlla nañu dimbali ba gën di ko xam te sax ci di ko jariñoo waaw loolu nag moo doonoon bindub tay bi yàlla na nu sëriñ bi dimbali nangoon na ko yàlla na ci yàgg